asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi jàkkaarloo ci seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na yàlla boole ñu defal jàmm di leen ndokkeel ci weeru sel bii di shahru ramadan al mubaraka di ñaan yàlla lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñu ànd ak yéen ci bés bu ne ci diiraa weeru koor gi. xam nga ne démb ñu ngi doon waxtaanee xew-xew bu mag boobu di xaswatu badri al kubra insha allahu kon ñu fas yéene wéy rek la nga xam ne moo desoon ca waxtaan wi egsi woon nañu ci la waraloon xeex ba jégg ga dem nañu saam bay ñëw Abu Sufyaan moo ko jiite Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne na jégg gaa ngi ñëw ñu ànd ak ay saxaabam nag ngir kar leen ngir jëflanteeg ñoom nangu alal jooju ngir ñoom ñu weccee ko seen alal boo xam nga ne jullit yi xew-xew boobu bañ koy dem seen ab lim bu lu néew la woon ndax jullit yi boobu seen ab lim ci jey sun la toll woon te mooy 300 ak fukk ak ñett ci ay soldaar la ñu amee woon waaye itam seen i matériel bariwul woon ndax ñu ngi amee woon juróom-ñaar fukki gëléem te mooy 70 gëléem waaye itam ñu ngi amee woon ñaari fas rek benn fas bi Subayru ibnu Awaam moo ko moom beneen fas bi Miqdaad Subayru moo ko moom benn fas bi Miqdaad ibnu Aswad moo ko moom juróom-ñaar fukki gëléem it la ñu yor ci 313 dañoo mujj ñetti nit yu nekk ñooy bokk gëléem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ñetti saaba la bokkal gëléem nga xam ne bu kii waree ba sonn ki ci des war te diggante Medina ak Badar fa ñu war a xeex dafa sore ndax mat na 100 kilomètres kon moo taxoon te itam ci weeru koor la woon ndax fukki fan ak juróom-ñaar la woon ci weeru koor keroog nga xam ne nii Marsad ibnu Abi Marsad ak Ali ibnu Abi Talib ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkal gëléem Marsad ak Ali daal di ànd nekk yow mi yàlla yónni bàyyil nañu la suñuy ceeb yow waaral rek ba ñu egg ñun mën nañoo dox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen giñ naa ko ci yàlla ne loolu duma ko def ndax ëpp leen ma kàttan dàqu leen maa dox te itam gënu ngeen maa bëgg aw yiw kon la ngeen bëgg rek ci yiw loolu laa bëgg kon nag ku ci ayee war na war su ma ayee naa war su alin ayee mu war su Marsad ayee mu war ñu ne ko kon nag sam'an wa taa'atan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la def ak ñoom xawaa ñuy départ nag waxtaan nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen noo ngi jëm di jàkkaarlu ak noonu yàlla yi ñun nag noonu ci dëgg ndax yàlla mu digg ak ngañee waaye moo ñu dig àjjana itam nag ëllëg ñee nag ci ak neen la ñu def kon nag lu mu leen jaral ñun war nañu koo jaral kon nag bala noo dem faw ngeen jël seen engagement waaye faw ngeen fetli seen confiance Abu Bakr daal di jóg ne ko yow mi yàlla yónni ñun day waa muhaajiroon yi fetli nañu suñu engagement ci yow gëm nañu la te itam woyu si nañu la kon loo ñu woo rek ñu nga ko loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bañ Abu Bakr wax loolu Omar wax loolu waaye Miqdaad wax loolu waaye ba tey nag waa ansaar kenn waxagul dara bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu sëg rek la sëg amagul benn courage ndax kuréel yi mu ko seqal am na benn kuréel bu jël engagement waaye beneen kuréel bu waxagul bi sallallahu alayhi wa sallam ne ba léegi mbir mi des na ba léegi mbir mi des na ñu xam ne kon nag mbir mi des na waa ansaar ñoo waxagul ci la benn waay jóg bu bokk ci ansaar daal di ko ne yow mi yàlla yónni gëm nañu la te gël nañu la te wuyisu nañu la te jël nañu suñu engagement du ñu daw du ñu daay foo ñu awloo rek ñaaw fa bu ak géej traversé woon ci suñu diggante nga ne ñu xuus leen ci géej gi waa ansaar yëpp dañuy xuus ci géej gi ba jeex te kenn du ci dellu gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol ba set lool Saad ibnu Muaas moo wax lool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol ba set lool ndax muhaajir jël nañu engagement
waaye tam ansaar jël nañ engagement bu daal di laaj fat leen aaya ne isa laqitum lazina kafaru faltasbiru wéy leen ku leen dellu gannaaw faltas ñu daal di engagé wu nag bi nga xamante ni Abu Sufyaan yëg na ne Muhammad ak i gaayam ñu ngi ñëw di leen gàttandu Abu Sufyaan te la teggee yoonu Medina wa daal di jaar weneen yoonu teggee wa nga xam ne moo jaar Badar daal di yónni beneen saxaaba bu ñuy wax Dimdim ibnu Amrin ne ko dawal nga dem Màkka boo demee nga woole ne leen Muhammad ak ay saaba ñu ngi may gàttandu ngir jël seen alal yi Dimdim daal di taw dem Màkka bi mu demee daal di woote yéen waa Màkka Abu Sufyaan ma ngay ñaan ndimbal ndax nee na Muhammad ak ay sahabaam ñu ngi koy kaat nangu alal ji kon nag gaaw leen ñu daal di war seeni fas ak seeni gëléem keroog wax nañu ne yor nañu téeméeri fas kon waaye yor nañu juróom-ñaar fukki gëléem ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa àgg waaye seen lim itam mat na junniy nit ci libu bu néew ba ñu daal di fës yéenee dem ngir wallu ji Abu Sufyaan yi misaala sax ak saabaam itam xam nañu ne Abu Sufyaan teggi na yoonu ma nga jaaree côté Badar ñu dem jiitu ji ko Badar bi ñu eggee ba ca Badar ca teen ba yéen sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg a installé ci ginnaaw teen bi ku ñuy wax Xabbaab ibnu Munsir ne ko yow mi yàlla yónni bu fekkee fii nga bëgg a installé day sa xalaatu bopp la am naa beneen xalaat bu fekkente ne nii ndigal la lu jóge ci yàlla nag moom nañu wéel mais bu fekkee ndigal la lu jóge ci yow su boobaa nañu yem ba ca ginnaaw teen ba ñu installé fa su ko defee ñu dox seen digganteeg ndox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di d'accord ci xalaat boobu ñu dem ba ca ginnaaw ndox ma ñu daal di fay installé léegi mu ne leen nag nañu gas ay mbalk su defee ñu duy ko ba mu fees pour ñu ci naan teen bi ñu tëj ko ñu duyee ay mbalk ba mu fees ñu tëj teen bi dox seen digganteeg teen bi léegi ñi nga xam ne ñooy yéefar yi bi ñu eggsee fekk ñu ci installé wu noonu ñoom dañoo découragé ñenn ñi dañoo xalaat ni nañu bàyyi xeex mais Abu Jahl moo décidé ne mënuloo mbooloo mu néewee nii mënuñoo ñëw bëgg tëj suñu alal nangu ko force nun nuy mbooloo mu toll nii nuy nangu loolu du ko def nanu jeex tàgg wala nu jot suñu alal am ñu jàpp am ñu dëggal loola ci la ñu door a wéyal xeex keroog ku ñu wax Asad ibnul Aswad moo jëkk a jóg daal di uus ci jullit yi ne leen dinaa naan ci ndox mi wala ma rey leen ba ngeen jeex Hamsatu ibnu Abdul Muttalib daal di jóg taxaw ne ko waxoo dëgg doo naan ci ndox mi te doo fi rey kenn au contraire yow la ñu rey du ne bëri tak jaaseen ci la ko Hamsatu daal di dóor ci waxu tànk bi daal di dagg di lang mu daanu mais bi mu daanoo décidé woon na ne dana naan ci ndox mi ndax ñoom bu ñu xasoon a wax dañoo fonkoon seen baat ci la jël pot bi daal di raam ngir tan ci ndox mi bëgg a dëggal waxam Hamza daal di dóoraat loxo bi pot bi téye loxo bi daal di dagg di lang saaba yi fekk ko fa daal di koy jekki xeex bi war a tàmbali nag yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne keroog mbaar mi ñu ko mbaar keroog mbaar moomee la fanaan dafa fanaan di ñaan yàlla lañ ma diggoon tey ñu soxla naa yàlla jullit yi bu ñu leen gàññee dootu des ci kaw suuf koo xam ne day yëkkati sa kàddu te kon daawa ji fii lay yem di ñaan yàlla kaala gi wat te yëgu Abu Bakr moo ñëwaat jël kaala gi teg ko ci mbaggam ne ko yow mi yàlla yónni dara la sa xel gëm na ne yàlla dana la dimbali ndax moo la ko digoon ca la aaya ba wàcc istastaxisuuna rabbukum fa ajaaba lakum inni mumiidukum bi alfin min al malaikati murdifiin wa maa ja'aluu illaa busraa lakum wa li tatma'inna quluubukum wa maa nasru illaa min indi Allah yàlla ne ko yéen a ngay ñaan yàlla seen borom di xeet rek ci moom yàlla wëyu na leen dana yàbbal ay malaaka yoo xam ne danañ leen renforcer bu suba kon na seen xel dal Nabi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xëyee la xel ba dal lool mu ne leen na seen xel dal sa yëg samul jàmm wóyowaloolu kuba ñoom ñëpp danañ leen dumma danañ leen dàq danañ leen gëw danañ leen rek saxaba yi yokk courage keroog Nabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xëyee junni malaaka la yàlla yebal ñu ñëw renforce
keroog yéen sallallahu alayhi wa sallam loxoy suuf lay jël rek di xëpp di sànni saa yu xëppee sànni rek yéefar yi daan ndax fekk suuf yi ñii day dugg ci seen i bët yi dugg seen i gémmiñ ñii di dugg seen bopp li dugg seen i bakkan ñii déggatuñu ñii coroxaan nañu ñii gisatuñu ñii ñu ngay gis li ñii ñu ngay saqat ndax suuf soosa dafa am doole moom la ko yàlla wax ne wa maa ramayta is ramayta walakin Allahu rama keroog bi nga sànnee sànnee woo yàlla moo sànni dañu gis rek yéefar yi di daan Iblis wax nañu ne xare booba bokkoon na ca melow Suraaxa ibnu Maalik la yoroon di jàppale yéefar yi waaye bi malaaka yi wàccee ci terrain bi ci la dawee moom ba ndàkka sa ala aqiba yi mu daal di nangi saar ñu ne ka yow nga doon inni jaarul lakkum dama leen di dimbali mu ne inni araa maa laa ta'lamuuna man li ma gis gisu leen ko man gëm naa yàlla damay daw moom ca la nangi saaw yéefar yeeg jullit yi di leen rey di leen daaneel di leen malaaka yi dóor ñuy daanu yéen saa wasalam di sànni suuf ñuy daanu ba li ci daanu mag juróom-ñaar fa yéen saa wasalam ca démb ja yéefar yu bari tudd na leen fen fu ne mu ne diw fii lay daanu diw fii lay daanu diw fii lay daanu fa mu waxoon ne fa la ñuy daanu kenn ku ne fu mu tuddoon fa nga daanu ca la ñu dawee nag ñu rey juróom-ñaar fu jàpp juróom-ñaar fu ñu ci des taw Musaa alayhi wa sallam ay gaayam moom fukk ak ñeent rek lañ ci rey ci la ñu jël nag ñi nga xam ne ñoom la ñu rey ci jullit yi daal di leen suul ca côté seen place nga ba léegi ca Badar ñi nga xam ne ñoom la ñu rey ci yéefar yi nag ñu daal di leen jël ñoom ñëpp daal di ubbi teen bi daal di leen ciy sànni daal leen ciy sànni ñoom ñëpp ñu tegaloo yéen Musaa alayhi wa sallam jàkkaarloog ñoom nag di leen woo ci seeni tur kenn ku ne mu woo la ci sa tur naa leen ndax li leen yàlla digoon gis ngeen ko Omar ibnul Xataab naa ko nooy waxe ci yaram yoo xam ne ay roo nekk ci dee nañu mu ne ko giñ naa ci yàlla bi ma bind li may wax ñoo la ko gën a dégg li may wax ñoom ñëpp dégg nañu noonu la yéen sallallahu alayhi wa sallam daal di leen digle ñu suul leen foofee ca teen booba ba gannaaw ba ñu leen tegalee la nga xam ne nag moom mooy seen alal yi jullit yi daal di koy récupérer ñuy jàpp itam ñu daal leen récupérer ñu di seen i jàmm kon waqatul Badr al kubra nii la xewoon ci fan yi ñu toll nag ci la xewoon ci weeru koor ci atem ñaareel ba ca gàddaay ga keroog la ndam loolu am ci jullit yi ndam loolu yàlla subhanahu wa taala wax ne wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum asila ngeen fàttali ko keroog ba leen yàlla dimbali ca Badar te fekk na ngeen néewoon lool kon nag wa ma nasru illa min indillah ak gàññe moom yàlla rek moo ko bis boobee mooy yowmal furxaan yowma talxaa jamaan keroog la dëgg daal di sax keroog la neen daal di dox kon mbokk yi loolu mooy xaswatu Badr al kubra egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh